ba tey rek amee site internet info actubuzz dañuy desandi rek ci wàllum politique ki nga xamante ne moom mooy premier ministre bi di Amadou Ba da doon amal ab tournée économique nag ci biir réew mi ginnaaw accueil bi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy accueillir ni ki démb rek ci àllarba ji waaye nag dafa amoon rek luy ñuul ci soow mi ndax ci biir Benno Bokk Yaakaar ci boppam rek lañ fa nemmeeku nag ay xeex yu métti métti nag confrontation yu métti rek moo fa daal di am waral nag kii di Amadou Ba daal di yëkkati ay kàddu rek daal di wax nag xeex bi nga xamante ne rek ñu ngi koy xeex ci diggante militant yi ak ki nga xamante ne moom mooy vice présidente bu assemblée nationale Siré Ndiaye ak ki nga xamante ne rek moom mooy militant buur moom nag nee na nag wujjee gi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci biir langum politique bi na daal di dakk ci nu mu gën a gaawee ndax violation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy gis ci boobule parti nag bu dakkulee rek dinañ am mbetteel lool instant bi nag li leen ñor du lenn rek mooy fexe rek ba jéem a gagné élection présidentielle yu ñu det ma waaye nag rapport bi nga xamante ne rek daal dinañ koy siiwal moo di ne nag li ci ëpp rek ci militant kii di Siré Ndiaye jëlee nañ ay gaañu yu métti métti ci ab tentative boo xamante ne rek doon mbir mu nu ba tey rek chef gouvernement bi nag ma ngay sàkku rek ci madame Fati mu dakkal mbir mu nu rek ginnaaw personnalité bi nga xamante ne rek am na ko ak développement social bi nga xamante ne rek daal dinañ koy nemmeeku foofu ca diwaan bu Mbour ak engagement bi nga xam ne am na ko nag ci biir parti bi faw rek xeex yi daal di dakk ba tey rek la mu daal di xam ne rek moo dina nag dinañ fas yéene organiser ab ndekki maanaam ni ki tey ci alxames ji lañ organisé woon benn ndekki boo xam ne dañ koy joxe mu nekk plateforme boo xamante ne rek ab jubóo la ci biir parti bi di Alliance pour la République jëm leen ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification nga am yeneen info